asalaamualeykum yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy siifur di ñu topp ci seen bii di Maison de Conte ñu ngi leen di beral nayu ak cant ci topp gi nga xam ne yéen ñi koy topp mu nekk seen boo xam ne daf leen di indil ay histoire yoo xam ne daf leen di delloo ci yàlla sunu borom waaye mu nekk histoire yoo xam ne itam daf lay yee ci àdduna ci méthode boo xam ne méthode bu dëppoo ak jamono la di fàttali ñi aboneegul ci seen bi ñi abonné ndax du leen dikkee dara te danañ ci yokkoo ci àdduna ak ci àllaaxira te bu leen di fàtte di like vidéo yi te di ñu wax seen xalaat ci commentaire bi naka ngeen gisee seen ci benn dëkk bu ndaw boo xam ne montagne yaa ngi ko wër ak tooli dër ya am na benn góor gu fa nekkoon ñu koy wax Abdallah bis bu xëyaan dal di gàddu peñeem dal di si duy ay lejum ak ay fure jëm ak moom ca marché ba mu ngay jaay ca marché ba waaye foo ko fekk rek mu ngay muuñ moom nag yàlla daf ko nattoon amutoon xalal ju bari waaye nag njaay mi nga xam ne moom lay jaay ci la daan fàggoo lu muy dundee ak lu muy dundalee njabootam ànd ak lu muy néew warsak ak lu muy ñàkk yépp foo ko fekk rek mu ngay sant yàlla mu ngay tagg yàlla ànd ak gërëm dogal bi nga xam ne moom la yàlla teg ci kawam moom daal foo ko fekk mu ngay sant yàlla ci wér gi nga xam ne yàlla may na ko ko waaye mu ngay sant yàlla ci jàmm ji nga xam ne yàlla may na ko ko mu ngay sant yàlla ci ngëm yàlla gi nga xam ne yàlla defal na ko ko nga xam ne moo nekk xéewal gi nga xam ne moo gën a rëy ci xéewal yi nga xam ne yàlla dina ko defal doomu aadama Abdallah dafa nekkoon koo xam ne ku ñu xamoon la ca marché ba mu nekkoon nit koo xam ne ku amoon ñeewante ci nit ñi la waaye nekkoo nit koo xam ne ku wàcce boppam la daan suufeel boppam ca kanam nit ña mu nekkoon koo xam ne daf daan jëflante ak kiliyaam yi jëflante boo xam ne jëflante bu rafet la waaye jëflante boo xam ne bu ànd ak xorma la ak teggiin ak yar daan dimbale way ñàkk yi daan kontaanloo képp koo xam ne danga ñëw di waxaaleeg moom pour bëgg a jënd ak lejum wala ak fure ci moom daal boo ñëwaan ci palaasam dangay kontaan ba doo yàkkamte génn ci palaas bi sax dal di ñibbi sa kër ndax moom kat yàlla mayut ko woon xalal ju bari waaye moom dafa gisoon ne alal nekkut loo xam ne bu ko nit ki amee dafa war a rëy waaye dafa gis ne alal daal dafa nekk loo xam ne dafa war a sellal sa bakkan waaye dafa war a dalal sa xel itam ci kanam ñi nga xam ne ñoom nga nekkat waa marché ba yépp daan yéemu ci Abdallah ci ak dalam waaye ci ak yaram waaye ci ak teeyam waaye itam ci ak mbaaxam benn bis mu nekk ci marché bi di jaay toog ba mu yàgg rek marché ba commencé di riir poussière ba commencé di jóg ca biir marché ba ndekete buur bi nga xam ne moo nekkoon ca dëkk ba ñi koy wax buur Salmaan moo ñëw ci marché ba di wëreelu ci marché ba mu nga ànd ak ay soldaaram mu nga ànd ak ay ministère ya waaye mu nga ànd ak ay garde corps ya ca biir marché ba ñépp a nga ko wër moo tax marché ba commencé di riir poussière ba commencé di jolli ca biir marché ba mu nekkoon buur boo xam ne buur bu beew la waaye mu nekkoon buur boo xam ne itam buur bu bëgg àdduna la ku daan puukarewu ci koom-koom bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ak ci nguur gi nga xam ne moom la ko yàlla jox ak daraja ji nga xam ne moom la ko yàlla jox moom da ci daan puukarewu jamono bu nekk buur ba wàcc ca marché ba nag commencé di xool nit ña nekk ca marché ba waaye mu ngi leen di xool bëtëb xeebel mu ngi leen di xool itam bëtëb yéen ñi ñu ñàkk ngeen man ku womal laa waaye mu ngi leen di xool itam bëtëb yéen ñi ay jaam ngeen ma nekk sang ci seen kaw buur ba nam nekkee ci marché ba di xool nit ñi ba mu yàgg rek bëtam dal di yem ci Abdallah mu gis Abdallah na mu taxawee ca marché ba ak njaayam mu tuuti nit ñaa ngi ko wër mu ngay reetaan di waxtaan woo xam ne waxtaan wu neex la buur ba dal di yéemu nag ci Abdallah ndax gis na Abdallah ci kanamam ak fecceeku goo xam ne miinul koy gis sax ci ñi nga xam ne borom alal lañ waxumalaak Abdallah mii nga xam ne yàlla daf ko nattu nekkutoon koo xam ne ku am alal la ci noonu la buur bi dal di ñëw dal di jege ci Abdallah ba mu ñëwee ba agsi ci moom na ko góor gi yow yaay kan ak looy def fii Abdallah dal di tontu buur ba nag na ko kilifa gi man de Abdallah lañ may wax damay jaay légume ak fure fii ci marché bi buur bi na ko yow li ngay jaay nii ñaata nga ci mën a gañe par jour ñaata nga ci am daal ci bénéfice mu ne ko ndax jaaxlewu la say mbir
sa njaay mu tuuti mii est-ce que mën na laa fajal say soxla mu ne ko ndax ñeexu la ma ci alal ji nga xam ne moom la ma yàlla jox ak ci nguur gi nga xam ne moom la ma yàlla jox ak daraja ji ma yàlla jox ndax ñeexu la ma ci Abdallah dal di muuñ nag na ko kilifa gi man li may am par jour mënuma koy xam ndax jour bu nekk li ngay am ci bénéfice ak beneen jour ba loolu dafay uute moo tax mënuma lay wax li may am par jour mu ne ko waaye li may am nag lum néew néew itam man maa ngi ciy gërëm yàlla maa ngi ciy sant yàlla ndax dama gërëm dogal bi nga xam ne yàlla teg na ko sama kaw dama koo gërëm mu ne ko man daal amuma ak tiitaange amuma ak njaaxle itam ci ñàkk gi nga xam ne moom laa ñàkk te itam duma añaanee wala may ñee koo xam ne yàlla daf koo jox ak warsak ndax yàlla kat mooy jox nit ñi warsak moom moo xam kenn ku ci nekk li nga yelloo mu jox la ko bi Abdallah tontoo buur bi lii nag buur ba nag kanam nga commencé di sansew mu commencé nag mel ni kuy mer ci waxi Abdallah ji moom daal dafa mel ni dafa am ku jàkkaarloog moom di ko wax ay dëgg muy daw nag dëgg yooyu nga xam ne moom la ñuy jëmale ci moom buur bi dal di gëdd Abdallah nag na ko ndax yow dangaa gërëm ñàkk ndax ñàkk moo la gënal ndax bëggoo bis ñëw nga xëy nekk ku riis nekk ku womal ndax bëggoo bis ñëw nga xëy nekk borom alal comme man mu ne ko ndax gisoo ne ñàkk ak toroxtaange la ak doyadi Abdallah dal di koy tontu nag ci tontu bu dal na ko kilifa gi mu ne ko toroxtaange ak doyadi ci mooy yàlla la nekk waaye nekkul nag ci ñàkk mu ne ko ak koom-koom buñ koy xool ci nit ki dëgg mooy nit koo xam ne danga doyloo la la yàlla jox loolu mooy ak koom-koom dëgg mu ne ko képp koo xam ne danga gërëm li la yàlla sédd kooku da nga dund ci jàmm waaye da nga dund ci dal da nga dund boo xam ne dund bu amul benn jafe-jafe la waaye képp koo xam ne danga bëgg àdduna nag di sonnal sa bopp ci koom-koomab àdduna bii kooku ci jafe-jafe rek ngay dëkk jamono bu nekk te doo mos a am lu la doy ci àdduna kenn mënul laa wax na la àdduna mën naa dem ba am ci lu la doy buur ba dal di jaxasoo nag xamatut lu muy wax ci waxi Abdallah ji moom daal kàddu yi nga xam ne Abdallah mu ngi ko koy sànni dafa mel ni ay bali fett yoo xam ne mu ngay xotti ab xolom ba waaye mu ngay xotti daraja ji nga xam ne am na ko ca kanam nit ña buur ba dal di tontu Abdallah na ko booba ba léegi maa ngi lay muñal nag waaye yoon bii dinaa la jox avertissement dinaa la jox dernière occasion nga topp ma ñëw ànd ak man ci lii ma lay wax bu fekkee def nga ko nangu nga ko bu boobaa lépp loo soxla ci nguur ak loo soxla ci alal ak ci daraja dinaa la ko jox boo bëggee sax ma dem ba boole la ci ñi nga xam ne ñoo sës si man rëkk waaye nag soo ma nanguta topp ci lii ma lay wax kon nag dinaa la tëj dinaa la mbugal moo xam ne mbugal mu métti la te dinaa ko def mu nekk ak waare képp koo xam ne dafay mooy sama ndigal Abdallah dal di xool buur ba nag xoolab ku ko yërëm waaye dal di koy xool itam xool boo xam ne xoolab ku gëm yàlla la te nangu dogalab yàlla mu ne ko kilifa gi man li nga may gaaral ni yépp soxlawuma ci dara mu ne ko te yow soo xamoon li ma xam ci ak xéewal ak ci gërëm dogalab yàlla ak ci naflaay ak gëm yàlla kon de da nga gërëm lii nga xam ne moom laa nekkee ba da nga mujj sax ñëw toog ci place bii ma toog wuutuma fi mu ne ko gis nga koom-koomab adduna bi ak taar-taaru adduna bi nga topp rek mënut laa jëriñ fa yàlla dara mu ne ko kilifa gi ragalal yàlla ci sa bopp ragalal yàlla ci sa poppul na nga xam ne kat tooñ mu jëm mooy ak perte ak toroxtaange rek te na nga xam ne itam yàlla du fàtte jaamam yi nga xam ne dañ leen tooñ de bi ko Abdallah waxee kàddu yi nag buur ba dal di néppi nag xamatut lan la war a wax ci noonu la buur ba dal di meree rek dal di digle soldaar ya na leen jàppal leen ma góor gi ngeen yóbbul ma ko sa koso ga tëjal ma ko fa ba xelam del si kii daal dafa mel ni àndatul ak xelam yóbbu leen ko ngeen tëjal ma ko foofu mbugalal ma ko mbugal mu métti ba mu génn ci wax yi nga xam ne moom lay wax ndax wax yi muy wax du jéqi lurut ak fitna rek ci noonu la soldaar ya dal di jàppee Abdallah dal di koy jiital nag yóbbu ko ca koso ga dal di koy tëj sa koso ga Abdallah mu ngi sa koso ga ak lëndamaayu koso ga waaye nag foo ko fekk ca biir koso ga mu ngay tudd yàlla mu ngay julli mu ngay jàng alquran ca biir koso ga moom daal koso ga la muy lëndëm daf ko leeral ak jaamu yàlla waaye daf ko leeral ak tudd yàlla daf ko leeral ak sant yàlla ci noonu la nekk des sa biir koso ga di jaamu yàlla waaye di ñaan yàlla itam yàlla xettali ko dimbale ko ci buur bi nga xam ne buur bi daf ko tooñ
daf ko tooñ ba indi ko ci koso gi dal di koy tëj ci lurut xàq. ci noonu la Abdallah dal di desee ci koso ga nag ab diir fekk am na benn buur nag boo xam ne mu nga woon ca àll ba ñu koy wax almuntasar. buur bi di almuntasar nag bi mu déggee ne buur bi di buur Salmaan dafay not ak askanam daf leen di mettital daf leen di tëj ci lurut benn xàq léegi nag moom mu dal di takk ab xare nag ne dafay fekk ci buur bi di buur Salmaan ci dëkkam xareek moom. ci noonu la buur Salmaan dal di yëgee ne buur bee di almuntasar dafa bëgg a xare si ak moom tam mu dal di waajal boppam nag moo tam ci noonu la ñu dajee nag ca xare ba mu nekkoon xare boo xam ne xare bu métti la ba ñu mujj rey buur bi di buur Salmaan. bi ñu ko reyee buur bi di almuntasar nag dal di ànd ak soldaaram yépp dal di ñëw nag dugg ci dëkk bi nga xam ne moom la buur Salmaan dëkkoon. waaye bi mu dugg see ci dëkk bi nag muy commencé di wër ci dëkk bi nag di xool yàq-yàq yi nga xam ne buur Salmaan def na ko ci dëkk bi. ci noonu la yebalee général bi nga xam ne moo jiite woon xare bi mu dem ca koso ga xoolal ko ñi nga xam ne ñoo nekk ca koso ga nga xam ne dañ leen fa tëj ci lurut benn xàq nga xam ne dañ leen tooñ tëj leen ca biir koso ga ci lurut benn jalgati boo xam ne def nañ ko. général ba nag commencé di wër biir koso ga nag di xool ñi nga xam ne dañ leen tëj ci tooñaange. ci noonu la commencé di wëree ci koso gi di wër ba mu yàgg mu gis Abdallah mu nga toog ci benn néeg di julli waaye di jàng alquran ànd ak dal goo xam ne dal gu mat sëkk la. ci noonu la général bi dal di laajee Abdallah na ko yow yaay kan ak lan moo la indi fii. Abdallah dal di koy tontu nag na ko man kat maa ngi tudd Abdallah dal di koy nettalil jaar bi nga xam ne jaar na ko ak buur bi di buur Salmaan ak tooñaange gi nga xam ne buur bi di buur Salmaan teg na ko ba dal di koy indi ci koso gi dal di ko fee tëj. bi mu ko nettalee jaar-jaaram ak buur bi di buur Salmaan général bi nag dal di am lu mu yëg ci xolam nag waaye nag mu yéemu itam ci Abdallah dal gi nga xam ne moo nekk ci Abdallah ak gëm yàlla gi nga xam ne moo nekk ci Abdallah ak muñ gi nga xam ne moo nekk ci Abdallah. ci noonu la dal di tontoo Abdallah mu ne ko wallaahi yow de góor gu gëm yàlla nga ak ku mën a muñ nga te gis naa ci yow itam xol boo xam ne xol bu laab la waaye xol boo xam ne xol bu rafet la. mu ne ko génnal ci koso gi bis ni ki tey lii rek moo desoon ci kóllëre gi nga xam ne kóllëre hantoon naa ko ak sunu borom tabaraka wa taala te dama kóllëre hantoon ak yàlla ne bépp buur boo xam ne ay nit dañ laa fal ba nga fàtte ña la fal commencé di leen mettital di leen buntu xatal di leen teg ay jafe-jafe danaa xeex ak yow ba jëlee la fi te dama kóllëre hantoon ak yàlla itam ne képp koo xam ne dañ koo tooñ di ko not danaa fexe ba dimbale ko ba mu génn ci tooñaange googu kon nag bis ni ki tey génnal ci koso gi. ci noonu la général ba dal di bàyyee Abdallah ci biir koso ga ñi dal di koy jox ak ndàmpaay nag dal di ko may alal joo xam ne alal ju bari la na ko dellul sa kër nga jokk sa diggante ak sa borom ci jaamu yàlla waaye ci sant yàlla. mu ne ko ñu mel ni yow ci xol bu rafet ak ci gëm yàlla fii du seen place dellul sa kër nga jaamu ji yàlla. ci noonu la Abdallah génnee ci koso ga nag dal di dellu ci këram ba mu demee nag fekk waa këram ñi nga taxaw di ko xaar ak njabootam ga ba mu yeggsee rek ñi dal di koy songu nag ànd ak kontante ànd ak mbégte goo xam ne mbégte gu jéggi dayo la. Abdallah dal di toog nag ak ñoom nettali leen jaar bi nga xam ne jaar na ko ak buur ba naka la ko buur ba tooñee ba dal di koy jàpp dal di koy tëjlu ca biir koso ga ak ñaan yam ñaanaloon buur ba yàlla dal di koy dimbale ci kaw buur bi nit ñi dal di ci xamee nag ne yàlla kat lu sànk mukk jëfi ñi nga xam ne dañuy rafetal jëmee ci moom waaye du fàtte itam ñaan ak koo xam ne dañ koo tooñ. ci noonu la Abdallah dal di desee ci këram nag commencé di fa dund boo xam ne bu teey la waaye dund boo xam ne bu dal la waaye dund boo xam ne bu neex la bu ànd ak jaamu yàlla gu dal bët bu set mu ngay yokk jaamu yàllam ragal yàllaam gaa ngay yokku ci noonu la nekk ba yàlla dal di koy moom mu dal di wuy ji boromam tabaraka wa taala ci ngërmandeeg yàlla waaye ci mujj goo xam ne itam. kon histoire bi liñ ciy jàngatee mooy gërëm dogalab yàlla ak hóolu yàlla ak rafetuk njorto ci yàlla mooy yóbbal bi nga xam ne moo gën a màgg ci yóbbal boo xam ne jullit bi dana ko yóbbu ca boromam te nañu xam ne
doylu nekkul ci alal ju bari waaye doylu dëgg biñ ko waxee mooy nit koo xam ne danga doyloo li la yàlla jox te ak tooñaange lu diir ba yàgg-yàgg dafa am fu mu yem ndax yàlla kat dafay muñal way tooñ rek waaye fàttewul jëf yi nga xam ne ñi ngi koy jëf ndax yàlla moo wax ci alquran ne bul yaakaar mukk ne yàlla dafa fàtte li nga xam ne way tooñ yi ñi ngi koy jëf ndax kat yàlla fàttewul ko de waaye daf leen di yéexee rek ci ab bis boo xam ne bis bu ñëwee way tooñ yi danañ tiitaange goo xam ne dañuy xulli seeni bët yi ca kaw di xool ba dootuñ mën a wàcceeti seeni bët yi ngir mbugal mi nga xam ne moo nar a wàcc seen kaw te mooy tiitaangeeg yowmal xiyaam yal na yàlla musal ñi si yal na yàlla musal ñi si te musal ñi si tooñ ndax tooñ kat mujj gu ñaaw rek lay indil nit kon yow yàlla yal nag ñi musal ci tooñ waaye ñi ngi lay ñaan itam képp koo xam ne tooñ nañ ko teg ko loo xam ne jaaduwul ñi ngi lay ñaan yow yàlla yal nanga ko dimbale nal amiin ci commentaire yi te bul fàtte abonné nag te bés cloche notification bi te partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu